promoteur bi mer la mais yow xoolal yow kii tafaatin rek lay topp nga naan ko tafaatin topp mu la te dama ko ñaan mu dul ama seen mu dee ci saat ñaan mu daan mu dem na ko dóor mu dee ci saat lay ñaan barke sëñ Bamba lay wax ni billahi loolu lay ñaan Pikine bis bi dañu doonoo jaral ñun bool boole ama seen fii la ñëw kay di waxtaan tafaatin dama lay dóor mu nga seen mais tafaatin ni mu wax yëpp ama seen dafa yëkkati weñ ba loxo yi ni yaakaar ne am na doole mais wallahi wal asim laa la giñam 5 minutes bu ko bëree tafaatin waa Pikine di leen jooy la Elton daj dina daj lu xorom man maa la wax lii mais nag ma wax la nag ama seen daa ay ci punkal de waaye ban yan ponkal ama seen yan ponkal la ay gis nga fi mu jaar ak Gris Bordeaux waaw moom Gris Bordeaux gis nga fi mu jaar ak Balla Gaye bokkul gis nga fi mu jaar ak Bombardier Gris Bordeaux waaw benn bu daa koo xeex mais loxoom def effet day com muy dagg waaw loxo dafa war a di tafaatin fu mu la dóor ngeen góor dóor na la gis nga mën a dóor ngay naat dem ko Gris Bordeaux li mu dóor ama seen bu ko tafaatin dóor ama seen bat la am loolu moom dëgg la loxo day am quoi Gris Bordeaux day cop kenn daa ko xeex mais day cop Balla Gaye baraay dis na bu la dalee mën nga am problème loxo bi dis na moom it mais tafaatin laa wax sa moom boo ko joxee loxo yow da nga def tuuti kii sama loxo lu la mais Bombardier bu kii da koo fàqat mu ñëw kan seen ko bëri nga wax yow bëri nga wax moom ak Bombardier mais da nga ne xeex si moom ak tafaatin ma ne leen bokkuñu kon ama seen waa Pikine du ko digg mu mën a xeex ak tafaatin looy wax ni barke ak xon bu ko digg amoon ne day lu ma daan yow ama seen man ma lef ma sa duma baa léegi la fi woon mu dóor kii dóor ñu ci amee ama seen fi la daje xaaram jaay dóor ko ay ñaari gauche droite surtout ci bëri ñu ñoo yàq ma ne mënu tudd bëre ama seen booy Pikine ñoo ko def mbër ay boo ñaa ama bale ñoo commencé ràññee mu ne ñii du ma seetaan ñu njëkk lislaam ñu def yenn yi ñoo ko def mbër mais moom moo la gën a xam ne tafaatin da koy daal wiri bi instant yi la mu ngi ci biir naan tafaatin dara war a dajaw tax Balla Gaye ñun bu ñu daanee ama seen soxla ñu Balla Gaye roi des arènes yi lay taxaw xaar leen roi bi noo bëgg mu dugg Bawol kan ñoom loolu la ne ñëpp ab instant yi est-ce que Modou Lo xool na tafaatin fi mu toll nii tafaatin ku ko jël da nga ko ragal mu loo Thialis mais Balla mii bu Thialis dox na ko moom ak tafaatin ba sonn mu lànk ñoom dañuy moytu Ama Baldé daa am fu mu jaar ak tafaatin tamit tafaatin xam nga loolu de souragé da nga koy wax bu wax ñun Ama Baldé mais tafaatin ñaata mbir la daan Pikine ñoom na leen tafaatin ñaata mbir la daan Pikine heure bu wax ñun Ama Baldé dafa daan tafaatin léegi dañuy lim ñoom tafaatin ñaata mbir la daan Pikine ba pare Malo Seras nañu lim lool ñoom da daan Ama Baldé rek Ama Baldé mais duñu lim bu dafa tafaatin daan nañu lim lool nañu lim ñaata mbir la fa daan ama seen ci lay jël retraite man maa la wax léegi buñu paree kuus lañ ko jox si jaar wax ni mais nag daa am lu ma jaaxal ci tafaatin dafa jàppul Elton dóor ko ba mu nekk à l'usure mënu koo daan mu jàpp ki nga xam ne mooy Bombardier dóor ko ba mu nekk à l'usure mënu koo daan est-ce que du jaaraat ak foofu ak Assane Mbaye maa lay siyaar di kontaan ci di la bëggee Modou Lo nu mu def ak Gris Bordeaux ñaata yoon la bëri Gris Bordeaux est-ce que war na si ko am ay demi soir bi Lac de Guiers 2 ñaata yoon la bëri ama seen waaw ñaata yoon la bëri ama seen mais bokkul dañ ne tafaatin boo may déglu rek ma ñëw boo ñaa bi ñuy ngal di wax boo ñaa moom ak tafaatin li am si tafaatin ci boo ñaa tafaatin la amee ci boo ñaa la amee 10 minutes njëkk yi nga génn si laam ba mu jeex avertissement waaw loolu da ci lam histoire lu gën a ñaaw loolu dafa am mais boo ñaa nee na dafa blessé waaye woon dañu tafaatin moo gën a blessé te dafa ko nëbb ñëw bëri si nan bàyyi mbër bu si daan wut aw lay boo ñaa lu de wax na ko ratatat ku tafaatin fekk mu tax wax benn mag nee na ma ku fanaan nag mbër mu daanu bidanti waaye yow benn mag nee na ma ku fanaan ñoom ñoo la gën a xam tafaatin lan doon def tafaatin demoon nañu doonoo yow dañoo jël tafaatin yow ba mu dëgg doo ko ñëw ñu ne ko loolu seetaan du léegi tafaatin ku ko jàpp lu mu si door taa ñu li ñu koy def na ñun xam nañ ko léegi du ñu nelaw si benn côté mbër mu ci bëgg te daan di nga jóg heure bi jóg di nga liggéey mais Eumeu Sène mi ngay wax ni tambaraan sa béy la de barke alxuraanu karim ku nangu ñu paree si combat ba mën a yow billahi nga teg sa xaalis si barke Mouhamed laa la gis ku nangu ñu teg ci mën a yow gis nga fii kër Gaynde Fatma gi fii laa gis nga jamono ji Eumeu Sène ni mu toll Tafatine gis nga jamono ji Eumeu Sène ni mu toll ama seen ngeen da ngeen di jaal moo tax ma leen da ngeen di jaal gi ngeen nit ama seen yëkkati na weñ ba fële meewu génne doole mu nga fa wallahi war a simi weñ moo fa nekk te bala nga koo xam ne léewantoo 10 minutes yi mat nga xool 10 minutes sa bëri na ama seen xoolal ko maama la dëggee lu ko sonal ay poids moo ko sonal mais est-ce que tamit ki nga xam ne mooy Tafatine dina taxaw di bëreeg Eumeu Sène 5 minutes tamit comme ñu woon ñu wusi ko Tafatine ama seen comme ñu woon dinañ ko wusi mais nee daa xeex si na ñëw dëggal xeex bopp mu xool mu loolu du ko doon mu xam mu arbitre daw di ko njëkkante pour dindi protestant bi mais bii baax bu ëpp Tafatine dóor protestant bi xol bi la jëm Eumeu Sène de gis naa ci moom keroog loo xam ne mosuma koo gis Eumeu Sène mos a taxaw ne mbër dinaa la duma dinaa la daan nee na moom làmb ci moom la fekk baax bëre wax na fa Lac de Guiers 2 mais dañoon gis signature am yëpp day oyfal mais bi coow li wundee dafa taxaw ne Tafatine dañ ko sëkkamtal foog mu wax mu ne Tafatine dañoo ñëw muy négocier di jiba maslaa comment bi maslaa di taxel ba pare fëgg boppam fëgg dënnam non daa ñëw taxel dafa nag ay bëritu dem tas ngem di naan dox amu fi loolu moo ko yëngal te gis nañ ko boo ma ji loola def premier jour mu jàppante ba ma di génn tas ngem dem dañuy ut ay dox stratégie la waaye yow loolu la mu am si combat loolu la ko may nag CNG bi foog ñu wax ak ñoom même gudd stade foog ñu wax ak ñoom Tafatine
du même ba kii si làmb ba bu ñëw si stade chaque jour bu waree dugg bi dañ koy indi problème da ngay gis yéen bëri mag yi ku si ñëw dañ lay bàyyi mu dugg normal mais pourquoi Tapha Tine bu dugg stade dañ koy tànnal fooy jaar mais gis nañ Tapha Tine tamit combat bi bu mujj bii dafa ñëw mu ne ci porte CNG bi lay jaar mais ames droit lamb teg lamb africaine la ku daanu ruus mais nag règlement daa am CNG de mais nag ma ne lamb doo topp spectacle ba indi sa bopp problème spectacle la ñu topp fa ba ma ca jaar bëgg fa jaar loolu Ndiaga Sylla mii de nee na yow loo teg ci Tapha Tine ak Eumeu Sène nekk na ñu teg bu nu ngoo 200 000 ñu teg barke Alxuraan Karim nekk bu nu ngoo teg na jël sama numéro 77 040 47 26 bu nu ngoo ñu teg man ak moom de moom avant nga wax 200 000 nee na moom nangu naa teg 200 000 na ñëw joxe na numéro am ku bëgg a teg ngeen teg na ñëw jox ko sama numéro barke Alxuraan Karim bu nu ngoo ñu parier combat bi danoo jaral dama lay wax ne la Pikine ñett fa am mbër mi bërekat bi jéngumaan bi bii du baax boo ñaa jëloon ko freiné ko mu daw naan daa dama yooyu mais bii nii ci Eumeu Sène la gën a tàng man maa la wax lii mbër mi laa la wax de soxna si ak bërekat bi mooy ñëw de Tapha Tine dama ko xam bu baax dama ne la bërekat bi mooy ñëw jour boobu noonu Tapha Tine bërekat bi la am bëri amul doo kattan sa mën bëree Yékini mën na bëri lool sëriñ yi ko doon ñaar ñu ngi fi ñàkk kattan moo tax mu bàyyi Eumeu Sène jeexal wax jee fi nekk rek wallahi wal asim am na seen jeexal na Eumeu Sène est-ce que ngi ko ba léegi mu dem ay dina di yéegi Eumeu Sène entraînement yëpp sàll la génnuñu fenn fu muy demee din gisagoo ko ñu génn ko sàll dem yëkkati ay ba la koy gonfale est-ce que nekkul loolu ba tey bataille psychologique lay ñëwee ak ñun doon pare loolu la ñun doon pare psychologique yéen la ñuy gis ngeen ngembu di def ay affaire Eumeu Sène soo ko gisee mu ngi ci tapis wala mu ngi ci leen te champion d'Afrique moytul ma champion d'Afrique lu mu ci koofar na ko xeeb Eumeu Sène moo tasoon Niger lu mu ci koofar na ko xeeb Eumeu Sène ko ma Xadim Njaay mu ngi mel ni tey ma ne la moo dem ba Niger Niger Xadim Njaay laaw ñaari dugg su dugg si bataay ñoo laq am ñu lay mu moo dem ba Niger tas fédération ba ñibbi si moom ak Yaxya Jóob Yékini barke Alxuraanu Karim combat bi billahi wal islam la li Tapha Tine na def Eumeu Sène mu ngi mel ni maa ngi koy gis fi dama wax yow nga yaakaar ay caaxaan laa lay wax mais li nga ne ma taf da ngeen a bëgg a rey Eumeu Sène moo ma jaaxal Eumeu Sène man waxul dañ ko bëgg a rey mais dama ne man sama ko seen dañ ko dul mu dee si stade bi waxuma la Tapha Tine da koy rey mais sama yéene laa xam ba seen dañ ko dul mu dee si stade bi man loolu laa bëgg ne ma Tapha Tine nee na de sama yéene laa la xam man sama yéene dama ne Eumeu Sène Tapha Tine da ko dul mu dee si biir stade na ko daan rek mu ko rey na ko daan rek est-ce que xam nga ne Eumeu Sène ku mës a tuur deretam daan na la bii du si bokk waaw seetlu naa loolu ci moom képp mbër bu mës a tuur deretu Eumeu Sène daan mais deuxième combat la déggee tuur na deretam la déggee mujj daan par deuxième ko bi ba mujj bi la déggee mujj daan ni la déggee do ko dum dem aratu la déggee do ko rapport division dañoo nil ay caaxaan nil waaw kon mu loolu nu nga ne li mbëri ñu ne da leen daal daanu le moom mi tey war a bëri roi des arènes tey ah Modou Lo kat amaat dégg nga ko fi nee na ko toog na 10 ans benn mbër la daan ah waaw te ñu ngi nii di ko tàgg ñu ngi nii di ko tàgg ah moo fi téye couronne 5 ans di bu bëri woon ba di ñàkk na ko ba yàgg daa bëri woon te yore roi des arènes 5 ans nu ko bëri chaque jour nga damaa blessé li la ko su lamb yëpp xam nañ ko ma ne nañ teg courant bu ñu bëri ñun sama yoon néew ci Modou Lo sama yoon néew ci Ama Baldé xam nga lan laa bëgg da Tapha Tine génn si Eumeu Sène daan ko mu ñëw mu toog taxaw seen kanam mu di ko génn mu sax xam te loolu ñu dem bool toog ak roi bi bàyyi mais est-ce que tey Ama bu jëlee roi bi ci kaw Modou Lo dina nangoo bëre ak Tapha Ama am na fi du bëri Tapha waaw kat moom jéngumaan la nit moom loo ko bañ da koy nangul Ama du ragal Ama bi jëlee avance ba Modou Lo bi nii Tapha Tine la doon la ko boole mu dem ba si yoon dem dégg Modou Lo dem wacc Tapha Tine dem jëli kii pare woon pour may avance mais ñoom ñi ñett ñi ñëpp liy Eumeu Sène di Modou Lo yàgg na leen di wax avance Tapha Tine ñuy bañ mu ko jóg ndeysaan nag Tapha kenn du ko séen ana mbër ma de li war a nekk ci moom lépp mu ngi ci moom masha Allah combat bi dañuy xam ne Tapha Tine dafa bokk ci làmb wallahi wasim du ay jaaxar comment moom Eumeu Sène bi comment Boy Niang ñëpp doon jël Boy Niang jox ko def ko bëri ngir lan ngeen ngemb Boy Niang soo ko ñu ne géwal la làmb ji kenn moomu ko koy mbër làmb ji kenn moomu ko Boy Niang moom mooy mbër bi du ko feeñale suñu côté de Boy Niang mbër mi la nee naa la Pikine ñett fa am mbër mi ak jéngumaan bi ak bërekat bi man de direct ni ñoom en tout cas daal Tapha Tine mu ngi taxaw di leen xaar tur waa sax Ama Baldé ñu ngi koy xaar Ama ñëwagul waaw Ama Baldé jàpp na ne Ama Baldé dina signature minuit Ama du signature minuit yow tamit signature Tapha Tine fi laa nekk ba 3 heures du matin mu yeboon ne noonu laa tegee dem bu man dama gis ab yarute gu bari ci ki nga xam ne mooy Tapha Tine non Tapha respecté contrat bi Tapha dama ko bëgg xam dafa bëgg ko pël bi dafa tëddee fi pël ñëwagul de xam dafa bëgg Tapha Tine Tapha Tine li mu bëri def mën na ni def mën na ne woo ko woo bu ko wax dara mu gën tontu la mais Tapha doo dégg mu nekk ci média def xas mbër ba mu tëgg yow combat li jëntuwul boppam lay gérer loolu ñëpp ko sénégal yoonu mu ci boo mu combat mu tëgg yow affaire doo ko gis sa réseaux yi mu nekk di wax Modou Lo Sonko rek mu lay bëggee di la char billahi wallahi wa taala Eumeu Sène bu ko yàlla nattoo bu ñu esat bi day samp ay tànk bu kese tànk bi dina xeex Tapha Tine yàlla def loolu lay ñaan Eumeu Sène chaque jour mooy cokkas mooy njëkk a dóor
yow Ama Sène comment la déggee ñaata yoon la génn saako yi di tas ngeen. di tas ngem moom Bombardier tas ngem ndax ay ndox Bombardier nelaw foofu rek Bombardier bi Ama Sène dem jëli ndox dafa waroon a sëkkamtal at bi ñëw suufle waat combat bu ko war a bàyyi mu dem di jël dafa waroon a sëkkamtal boobaa bi day suufle du ma la bàyyi ngay naan ndox ndax temps bi li may jeexagul dama leen bi daal naan ndox peut-être di xelaan benn maara ba mu ko dégg leen benn maara déglu ko boo dafa jeexal koofar bu moo jeex Ama Sène jamono kale ana ñum doon bëri ndoon Moussa Ngoy TV booy kere bàyyi na bëri Khadim Ndiaye bàyyi na bëri jamono jël ba léegi ay su lay topp mais Ama Sène Bombardier moo ko mag te Bombardier mu ngi ci làmb ji ba léegi Bombardier wu ko mag te Bombardier mu ngi ci làmb ji Bombardier gën a baax yoo xam ne bokkuñu Ama Sène Bombardier bu leen tëkkale Ama Sène jur Bombardier ci làmb mais Bombardier ko mag mais Ama ci Sène âge mais Ama Sène jur Bombardier ci làmb bët Bombardier 95 la du bëri caw ceeb bi waaw Ama Sène kañ la commencé bëri est-ce que du 96 Ama Sène dañu ne fekk ay su lay topp ay Khadim Ndiaye yow Ama Sène ñi mu bëri mag ñi mu bëri ñëpp banaan seet li ma ñu doon bëri ñëpp banaan c'est que dem saal naat yëkkati ay weñ ba sa loxo yi néew yi nga ne mbër laa dafa yomb bëreekat la kenn bañu ko mais jamono ji nii boobu ay fu dem jeex na su ci Tapha Tine lañ koy wanee ah Tapha Tine nee naa la dañ ko fi jox ñaari yoon poids lourd wala ma ne ñaari yoon ñu gis mënul dara ci poids lourd bi est-ce que ci biir la ñuy confirmer ndax Tapha ay na ci poids lourd est-ce que ñoom ñu ngi doon bëree Elton da koo dóor ba yóbbu ko à l'usure mais est-ce que Elton bëri mais mënu koo jàpp daal mais Elton def na benn effort Bombardier mu dóor ko ba yóbbu ko à l'usure deuxième combat bu ku béré dañoo jàpp rek génn saak yi Bombardier ñoo te fan yii seen xeetu ay damm ngeen indi ci làmb ji ñu daal indi ñoom ñoo ñu tàpp ñoom ñooy dem ba si biir xam ne daal nana métti ñu déclaré ay dama gën xamul ay damm ngeen indi ci làmb ji est-ce que bu ngeen xamee ne bu ngeen fi continuer ay damm-damm dootoo leen am combat xanaa ñoom ñoo ni daw làmb na moo def am nee naa la dóoral sax mu xëm ñoo ma def am fi defar waaw dóoral sax muy jaddi yi làmb amul yërëm foom góor la ku jekk sa morom iskanteel waaw tey Tapha Tine Eumeu Sène loolu dina neex de waajo nekk na ñoom ñu parier man ak moom waa ji jël na sa numéro dina la sama woo numéro bi ne ko 200 000 nangu ñu parier man ak moom moom kay nee na nangu na 200 000 yi te ne ko nag waa Pikine bu yéex a ñëw stade Bawol dina fesal stade ah yow Eumeu Sène mën naa dëkk ci taatu stade bi nga naan Bawol yi dinañ fesal ñu stade jël seen stade bu soobee yàlla kenn gi Tapha Tine boo ñaa leen mobilisé est-ce que yaa ngi koy seetaan ba dàq mobiliser Eumeu Sène xaaral bi di ñëw xaaral ba combat bi di ñëw di ngeen ko Tapha Tine moo woon ak ñu bokk Eumeu Sène bi muy mujjee bëri bi muy mujjee jógee stade dafa daan Modou Lo dafa daan Bombardier di ay yow Bombardier mu daan Bombardier amatul lii Bombardier lii la amatul Bombardier yi ñoo bañ wuy ma bul ma indil problème barki Alxuraan kër Bombardier yi ñoo bañ man rek Bombardier laa ñoo bokk xaw ma ndey rek ak baay boo ko ne ndey ak baay mais Bombardier yi ñoo bañ man li ma wax rek ma ko xool na nekk sa mag mais Bombardier yi la amatul jeunes yi ñoo bañ MMA bi bu nekk bi yóbbu ko na si benn yoon te bàyyi làmb ji xam nga MMA da nga taxaw ngàddante bu doyal gàdd ba kere morom bi waaj mais làmb ji mu rey waaj mu ngi dee gëré daal wóor yàlla amul tournée passe bi maa ngi moom bokk ndey ak baay voilà léegi yaa léegi wax si mbëri jàmbur nag gëré ci léegi wax si boobu jëkk nga tourné passe du ma tourné passe léegi si boobu ji laa yem nag léegi rek boobu ji laa yem léegi yow ba ma dañ ko fàq rek mu lëppali fàq rek lañ ko def équilibre la amatul nga xam ne Eumeu Sène dese na déedéet punkal mu toll ni Bombardier Eumeu Sène xam fàq boobu Eumeu Sène boo ñaaw bu fi defale boo ñaaw ñaata yoon la fàq Tapha ñaata yoon la witt Tapha Tine fàq boobu ne ba ma ji taxaw la Eumeu Sène da koo nax da koo gegg mais attaque yu ba bëri ma ji bàyyi ko ci koom mais attaque Tapha Tine daan na Boy Niang mais attaque yi ma gis mu am fa yëpp Tapha Tine Boy Niang attaque jàpp bëri Boy Niang moo ko def boo ñaaw moo bëri waaye li mu daal te moo gën saako yi boo ñaaw fekk saako kii boo jaa bëreem moo tax billaahi dina yàggal ay samp yow bëreem da lay wan ak ragal ba nga yàgg da laa ragal xaw ma boo ñaaw dama ko sama nee naa la Boy Niang mun mbër Tapha Tine laa gis muy dàq Boy Niang mu daw ab bukki laa ko tudde man bukki boo ko dàqee timit sa wax dama la dugg Tapha Tine laa gis mu dàq Boy Niang muy daw waaye mbër mosu koo songu te daanu boo ñaaw bëri baa nga fa xeex baa nga fa mais Tapha Tine moo neex sa dékku yow xanaa gisoo njolom bawol masha Allah Tapha Tine bi ne pire moo ci ay tànk ne la nii loxo bi nee naa la kenn du ko séen ne xam ne Eumeu Sène bu ma leen puusal di nga puus Eumeu Sène bañ na lool mais xaaral ba suufle fii la def ak signature am ak Boy Niang tension bu méttee fi amoon fii la sama keram fii la ma fekk tension bu méttee fi amoon fii nii xeere keroog écran géant Youssou Ndour bi ci la jaaree toj ba léegi amatul écran géant xam nga la am jéem a gars yi dégg ba si même journaliste sax dañuy communiqué sax nga gis dañuy favoriser mbër di wàcc mbër mais Boy Niang mais Tapha Tine dafa roi des arènes bi ñoom ñaata lañ bëri seen biir
Tapha Tine ñooñu mais nag teel a si sa bëri muy Balla Gaye. est-ce que du Tapha Tine suñu waxtaanee tey ñu waxtaan làmb Tapha Tine est-ce que dañ ko gisoon mu ñëw ci làmb ak alir ay mu daan ay Yékini Junior. kalaaf ba mu Tapha Tine Abdou Diouf jamono yi mu raatale gars yi di buddi di suuf waaw di buddi di dóor ci suuf ñëw indi takk si lépp ñu gis Tapha Tine ak solo gaam mu solo gaam takk si lépp mu daanu ci Balla Gaye mu jël Balla Gaye mu daanu bi mu daanoo ci Balla Gaye ñu doon xaar Tapha Tine est-ce que juumul bi muy jël Ama Baldé juumul bi mu jël Ama Baldé xam na moo tax mu jël Ama Baldé classe bi la waru woon a dugg dana sa dugg yow ñi la war a jël yow lamb Tapha Tine bu manqué dépasse man bi mënu ma ko jox ab dépasse ana ba toog bu dee perte nga Tapha Tine bu toogee ñi ko war a jël jëluñu ko mu gis tente boobu am na ko xaaj day dem dugg sa mais est-ce que lu gën a tardel Tapha Tine du tente xool ko si Ama Baldé mi tey Ama Baldé at im toog ni bëri yëpp tey na ngeen war a fekk tey Ama Baldé li moroom mi am ko waaw ma kon boo toogee bëri war a am na yaa ngi koy perte te yow ñi nga xam ne ñoo jógu doon sax même ña nga daan sax bu ñu dee bëri di daan yow dina ba yow ñu la bëgg laaj avance ndax ñoom ñu ngi compétir yow compétir yow kon yow temps boo toogee yow yaa ngi koy perte loolu Tapha Tine kon c'est normal Ama nag nekk na mbër moo xam ne ñi ko bëri bëgg a bëri ak moom daa am coowal la Ama du mënu ko def Ama man dafa ma neex ndax man nit bu ñimee dama da nga may neex jéngu man la Ama bu ñimee Ama du daw avance fit gi a rëy man moo tax man mu neex moom du teggi boo na koy teggee bi di ko waxtee dama sama Tapha Tine day laqalaaxaar ne wóor moo si duggaate bi ba dina ma kepp du ragal nit ko loo ko bañ da nga koy wax fii dem ak jom mais tey ma ñëw nga ñëwal ma tuuti ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ñu tëjee foofu rek tey Ama ak Modou Lo noo gisee boy combat boobu Ama Baldé Modou Lo mënu ma si wax man daal Tapha Tine ama seet ay wax Tapha Tine laa res mais Ama la posé question comme supporter quoi comme supporter rek comme amateur daal amateur bu wax sa xalaat ci la tey gis nga li am fii nii tey c'est la première fois ñu gis ko ci face à face boo xam ne comme guerre mbër bu koy def waxuma la comme guerre sax mais mbër bu joxe signature ni comme ni ñëpp ñëw toog la xaar waaw soo amoon 50 nit ñeneen ñi dañ commencé leen ñàkk da dalee mujj jéppi non gisoon na pression dafa am ci Ama Baldé moo tax gars yi di ko wax ne waru def open press bu na moytu yenn mbooloo yi na moytu ndaje ndax combat bi eggo fu moo tax muy loolu gis nga maanaam am yo ne nga ne leen way xobu wayu këpp gaz yi géej kenn du ko way Pikine seen Pikine bopp la waroon na fekk tey ñoom ñu am problème ñoom yor média yi rafetal bokk si naroon def sa morom lu bon sax doo ko def mais tey am na boo ko waxaan sax même bu amul sax tey image tey li ñu wax tey diggante Boy Niang Ama Baldé même bu amul tey Boy Niang tey bu demoon open press Ama Baldé waa kër Boy Niang dinañ ko sóor wala di am bëri koy xool dafa yëpp ni kenn du ko wax nit ki yow mi tey di nga nekk soo xam ne kii mu leen sax kii sa noonu sax bu ko fësal mais baa ngay toog naan nangam ak nangam ak nangam Pikine nangam ak nangam ñoom ne nag mais am na rafetlu ma ko rafetlu ma ko yow xool Tapha Tine ban mbëru bool nga ma si gis muy génn ngaañ Tapha Tine doo ko dégg Ndiaga Sylla nee na nga jox ko sa numéro pour teg bi nee ko jël 77 040 040 40 86 86 077 040 40 86 Pape Diène Grand Dakar waaw neex na wax fu mu nekk ma taal sama du fekk ba foofu ñu përiyee neex na bu ma ko ñaan nag sama xaalis bu ma ko jógoon maa ngi moom ñooy mujjee combat bi après ménager bu dof bi Pikine la dëkk yow li nga wax rëy na de Bawol dafa leer Ama bul ñëw Ama tëdd na barke yàlla Ama du ñëw yow man fi yow doomu ba ma dégg du baax du woote naan dana ñëw du ñëw laa leen fekk manager moo laajte di laajte mbër dana ñëw du ñëw kii de yow lay xulool nee na doomu Eumeu Sène bi moo la mën moo mën nekk moom sax maa ko mën moom mu di wax moom mu di wax sax nekk mën maa ko mën waxal ma ko loolu Ndiaga dégg ngeen li mu wax nee na moo ko mën moom boo gën a xaragu jën acca mu ngi noonu nag ngeen dem ba barke ma xam ne Ama du ñëw man ba ma dégg Abdou Baax di woote laa xam ne Ama après ba ma dem ñun da ngay dégg ménagère bi mu Ama xamul ne sax Ama dina ñëw non non moom xam na ko de day def loolu ci kaw gars yow ndax moo ngay woote di laaj ndax Ama dina ñëw nee naa dinañ ñëw mais bu ñëwee ñu du ñëw ba si buntu fi ñu war a signé di génn di ñibbiwaat mënu dafay def lool bu daal leen Ama Abdou Baax ñu xam nga mënu la wax moom si dox ne dama ko ñaan instant bu baax mais yàlla xam ne may wax na dëgg Pam Mbodj nee na li nga ne yéen nga yéene kii defet nee na defet nga yéene ko defet waaye bu ko yéene dee bul yéene Eumeu Sène nekk na ma baal nee na nga baal nekk na ma baal ba may wax rek nekk yéenu ma kenn dee ab julli nekk damay kaf rek ma yéenu ma ko dee ndax xaw ban njëriñ amal seen waa kër waxal ma ko lool nekk damay kaf rek yéenu ma ko dee kii day kaf rek supporter la nekk kii de nee na Tapha Tine insha allah day daanu waaw nekk na jël sama numéro rek nekk na jël sama numéro billaahi na jël sama numéro barke alxuraanu karim bu xeexee fii laa lay passé leen ko mu daal Tapha Tine ama seen bu xeexee barke moom ko mu wàcc dama pare pour teg pour yow damay caaxaan nii barke moo xam ne ko ñu teg bu xeexee ñu doo ko mu wàcc te fii laa la koy waxee
Ama Sène combat rapproché lay wër. nga foog ne Ama Sène day ñëw cokkaas Tapha Tine ñëw mu jiwaloo ak moom bëri moom. Ama Sène dafa benn xeet bëri bu sax tamit boo comprendre ko. dala daan ba ñibbi nga doo ko comprendre. mais ñu duñ kan si Ama Sène da ko yàgg si foofu. kon nangu nga ne Ama Sène dalay daan ba ñibbi nga doo ko comprendre. non du combat bi de dama ne si kaw na ngay bëri ak moom dina la daan ba pare yow nga doo comprendre ki daan la bëreem da lay sëkkantal bu la sëkkantal da lay fexeel la gauche droite balaa yow nga taxaw da ngay def pour fayu jël na la li muy naan Balla Gaye nu mu ko def day dul Balla Gaye ñëw di fay mu jël ko dem yoon. Bombardier. moom dafa dëggal boppam moom ma ji dëggal boppam mu ñëw nax ko dem yoonam mu muloo nu mu def muloo. Gris Bordeaux. dama moo muloo rek heure bu gënee muloo day reculer un pas xajal ko ba mu ñëwee muloo da koo kor